bu yaboo fi mu ne nii bu yaboo nga woo sa jabar ji mu ñibbisi nu mu tuddati sa jabar ji. Fadel ñibbisi sa jëkkër am na problème man rek damay dugg studio ngaa ko yow bu ma duggee studio sa vie yàqu waaye ngaa ko nag mën na geer xabaan. mais da ngay yóbbaale Mamy Cobra moo mën rapkat yi de. da ngay yóbbaale Mamy Cobra. Mamy Cobra dina génne cassette. déjà Mamy Cobra dina dugg studio man dinaa dugg studio yow ngaa ko doo toog kalaasati man li nga ma kalaas daf maa metti nga ne Mame Ndiaye Savon laaj ko Mame Ndiaye kon man ça veut dire que man fenkat laa damay wër di wax rek. man kay soo jigéen man nee na man fen ngeen si ne son bi mu ñu way kaa ma yëgal la nag ndaanaa ni rek la ci way. ñu xew ci jamono. ndaanaa ni rek la ci way xam nga kan la ci way Nabou Daas Mame Ndiaye Savon Mamy Cobra kon nag kaa ma yëgal la ngaa ko nelawoo benn yoon dangaa fekk ñu ne ca kaw nga way leen Nabou Daas Mame Ndiaye Savon Mamy Cobra lu tax mu ëppal mu naan VG wala dina ko saagaay nde xanaa moo dafa neex Mamy Cobra bu jugee rek dina dégg ngeen li ma ngaa ko way la ça le problème gis nga ñaar ñett ñi mu way ku leen dindi ci Sénégal dara du ci des